أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu mboole seen adduna bi di jiital ci nuyoo boobu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee ki fi nekkal borom Daarul Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem seen xalif généraux yi di ko ñaanal xalif général des Baye Fall itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér niñ leen ko doon diggee rek ci weeru koor wu ne ci bienfait yi nga xamante ne nit ñaa ngi koy def ci koor gi tey nag Diawla Ramadan ñëw fii ci diwaanu Médina ñëwoon fi ay at ñëw fii diwaanu Médina fekk si fii waa diwaanu soxna yi ñuy def ay dons yu am solo ci weeru koor gi di joxe ay ndogu ñu ñëwoon fii tey nag pour wan leen ci liggéey boobu pour présenter leen liggéey boobu pour wan leen ne kat ñoom waa diwaanu soxna yi niñ ko daan taxawoo ay at ci ginnaaw daaw Covid bi taxoon yaataluñ ko woon genn gi yaatal gi waaye ren itamit ñëw nañ di feesalaat seen yéene ci weeru koor yi nga xamante ne weer wu yàlla gërëm la weer wi nga xamante ne ku ci def benn ñu fay la fukk ñu fas yéene ànd ak waa diwaanu soxna yi kon wan leen liggéey bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy amal fii ci Médina pour mbokk jullit yi pour doomu aadama yëpp incha allahu rabbi ñu ànd ak yéen ci biir wan leen bernde yeeg teraanga yi nga xamante ne waa diwaan bi waajal nañ ko ngir jox ko mbokk jullit yi jërëjëf ñu topp ni kiraama ñu dem wan leen image yi incha allahu rabbi lazi hadana alhamdulillahi الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى لنا salaamaaleykum laa comme maaleykum salaam ndel suñu jigéen bu baax la si koñ bi moom xeelawul la gars yi dem bàyyi ko daaw moo daa di jég moo gën a neex nii ren dama gis ni dafa def yëfu mag rek def yëfu yaay faal def yëfu kilifa mais amuñu dara dañ koy tigee wax ñu dañ koy sant di ko gërëm suñu mag bu baax la am na ay morom si biir koñ bi mais defuñu nii si biir koñ bi mais ma dañ lay bàyyi si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ni moom lañ yaakaar mu ñaanal la yow su sa fayee ngi noonu si Ahmadou Kara yow ku baax nga barke Serigne Touba jërëjëf Ramadan weeru koor weeru yërmande man xasana fadlan bi laylatil xadar sahru Ramadan weeru koor weeru yërmande ya rabbana bi fadliha si laylati ci nekk sa tur ak sa sant di sant suñu borom bu baax a baax di gërëm sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di wax ci Ndella nag ndax moom maanaam lii bu ko defee dafa topp yoon ndax Moustapha Thioune xam naa mooy maamam te maa Amadou Gueye Thioune mooy maamam te dafa liggéeyal Serigne Touba Moustapha Thioune nag dafa liggéeyal Serigne Touba ba ki nga xam te ne mooy sëñ Abdoulaye dafa taxaw seede ne ko Moustapha Thioune mii de seedeel naa ni murid saadix la Serigne Saliou macha allah chaque année da doon rey xar rey nag togg jël yóbbu kon dafa topp yoon di ko yóbbu sëñ Touba sëñ Saliou di ànd ak moom di ko yóbbu njurul di ko jox ku ne mu tibbala ne la Moustapha moo ma toggalee kon loolu dafa topp yoon bi macha allah te yoonu Serigne Touba amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la jëm te lii nag ñu ngi ko ciy gën a ñaax di ko ci gën a dooleel ndax mënoon na xool leneen ndax moroomam yaa ngi fi di def lu leen neex ak di jël seen doole di ko def feneen mais deful loolu
dafa xam ne lii gëm-gëm la ci moom mu gëm ko te di ko def moo nekk loo xamante ne du tricher du def dara kon macha allah ñu ngi koy gërëm te jeune la bu ko neexoon mu def leneen mais tout le temps mi ngi xool nekkat nan laa mën a dimbalee di néew di doole yi am na ñoo xamante ne dañoo feebar dañ koy woo wax ko mu dugal ko ku ci nekk mu ne lu ci waay mën rek na ko ci def te yàlla rek a tax nag ak bëgg Serigne Touba kon loolu sant yàlla la ñu ngi gërëm nag ñëpp nag di nga xamante ne ñu ngi ci def seen loxo ñi nga xamante ne xam nañ leen ñoo xamante ne xamuñu leen dañuy def te yàlla tax di santaat suñu borom bu baax di gërëm Serigne Touba di dolli di bëgg Serigne Touba di ñaanal Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér maa ngi tuub nag di jéggalu ci kàddu yi alhamdulillahi lazi hadana alhamdulillahi lazi hadana lihaza وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله شهر رمضان الذي أنزل القرآن هدى لنا شهر رمضان weeru koor weeru yërmande sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande alhamdulillahil mujib sil qadar sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande man xasana fadlan bilaylatil qadar sahru Ramadan weeru koor weeru yërmande ya rabbana bi fadliha si laylati fastur ma'aibi wasma khawlati يا ربنا بفضلها ذي اليوم أصلح أموري وأمور قومي يا ربنا بجاه mi ngi joxe ndogu yoo xamante ne ni li yàlla gën a bëgg mooy fii ku fi feebar mu nekk xale day jug dooleem woo ay nitam woo ay ñoo xam ne dañuy jàppale ñu ñuy dimbali suñu doom yi feebar bu suñu doom ji génn àdduna te nekkoon Dantec amul lu mu si deful su lu baax mu jóge da ko dugal Dakar Buzz luñ ko jox rek jox na ma ko ma jox ko yaayam kon dañ koy ñaanal yal na ko yàlla jàppale bépp mbooloo mu julli jàppale ay famille te xamante ne lii lu rafet la parce que lii tamit lu yàlla bëgg la ngeen tekk si yoon joxuñu ko kon nag yàlla nañ ko jël si ay weeru koor yu bari ñu koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla suturaal xale bu yaru bu baax la te li may wax ni weeru koor laa nekk du ma fen mukk di sos waaw def na lu rafet léeg-la yàlla na la yàlla jàppale na yàlla suturaal leen yéen ñëpp yàlla na leen yàlla jàppale yéen ñëpp yàlla nangu suñu koor lu rafet la. Ramadan nabi baax sant si yàlla suñu borom rek wax dëgg yàlla mbir yi moom li ma siy sànni si kàddu dafa bëriwul ndax xam naa ne sax dama dépassé ndax xam naa ndeela mim wax dëgg yàlla man dama ko mas a xam si social si koñ bi parce que yàgg naa gis dama daan ñëw parce que ñun dañu yàgg si koñ fi la ñu juddoo parce que boo xoolee maamam ak suñu papa yi ñoo fi nekkandoo woon maamam bu jigéen tamit ak suñu yaay ñoo fi nekkandoo ba si yaayam ak suñu mag ji ñoo bokk génération wax dëgg yàlla moom tamit mu ñëw def si koñ bi loo xamante ne daanaka gisuñu ko fiy def si koñ bi yàgg taxaw si social tamit
di dimbali tamit ñi nga xamante ni ñoo am problème yaram bu sutante mu siy jàpp wax dëgg yàlla waxatuma la tamit ndogul yi nga xam moom lay def si c'est pas la première fois mu def lii yàgg na koy def ay années daanaka def fii yëpp fees dell kenn ku nekk mu jox la ñëw lekk ndogu ba suur dem sa yoon dëgg yàlla te am na ñeneen ñoo xamante ni daanaka boo xoolee ñoo ko ëpp ginnaaw te ni muy def ni ñoom duñu ko def parce que ni ñuy def nii duñu ko def te ñoo ko ëpp ginnaaw ëpp ko moyen foofu te ñu ngi fi ba dëgg yàlla teranga du tuuti nag parce que lii ku ko def beneen bés bu dul weeru koor sax yàlla da lay fay ndegam doomu aadama xaj bu mar rek la jël jox ko ndox mu naan yàlla dugal ko si àjjana waxtuma la ku jël ñam jox ko nit mu lekk te ñam a gën a foor te nit wax dëgg yàlla yonte bi naan man yaskuru naas laa yaskuru laa ku gërëmul ku la defa teranga dootoo gërëm yàlla mi la binda te lii nekk na teranga boo xam ne nekkul lu ndaw kon boog moom wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal yàlla li mu nekk ni yàlla gën ko say jàppale mu gën a yaatu ba saawan baawan ba nga xam dana egg foo xamante ne moom si boppam sax mbir yi day dem ba da koy dépassé man xasana fadlan bi laylatil xadar sahru ramadan weeru koor weeru yërmande ya rabbana bi fadliha si laylati. comme niñ leen ko waxee woon rek ci présentation bi ñu ngi fii ci Médina fekk si fi waa diwaanu soxna yi ci njiitalu jëwriñ soxna Ndeela Bamba mi nga xamante ne mooy taxawal bis bi nga xamante ne mooy bisu def lu baax la bisu don la bisu yërmande la boo xamante ne bisu jàppalante la bisu solidarité bi muy taxawal fii at mu jot daaw Covid bi taxawoon comme niñ leen ko waxee yaatuwul woon waaye daawaati jéeg defoon nañ ko ci beneen anam kon dañ leen di bàyyi ak soxna Ndeela mu présenté wu buñ noppee ñu dugg ci waxtaan wi wax li tax mu taxawal ko nii ak ni mu ko defee ren nii lan la ci jublu ak li tax ñu waajalee ko nii bisimilah soxna Ndeela. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaar ñëpp waaw di leen wax ne rek ñun moom waaw ñoo ngi santaat daal ndax mës nañ ko fi def donc dañuy defaat waaw di wax rek dañuy sant yàlla bu baax sant Seydina Mohamed mu tedd mi sant Ahmadouna Bamba ndax xam naa ni lépp moom la waaw ñu ngi koy tuubaat bu baax. bëggoon nañ xam itam lan moo leen motiver ngeen nekk ay ndaw nekk ay xale ci at lan moo leen motiver ci lii nga xamante ne at mu jot ngeen def ko indi ci ay soppite yoo xamante ne ci yeesal ci dimbali rek jaamu yàlla kese moo leen ci lan moo leen motiver ci loolu. waaw xam nga ñun moom mun naa ne mbir mi du lenn daal lu dul boo juddoo ci famille murit waaw say maam waaw parce que man moom dama bokk ci famille bu baax muy famille maam Amadou Gueye Thioune waaw ñoo xam ni moom dañoo liggéeyal sëñ Touba daal ba sëñ Touba da leen gërëm waaw sëñ Touba da leen gërëm. jërëjëf xam naa xolam moo fees ndax ku tedd ki moom ak ay mbiram comme ni mu ko waxee rek waaye mu dëgër lu tuuti rek itam yaatal ñu ndax ku ne xam na ne ay ndaw lañ ku ne xam na ne kuréelu ay tout tànk ñoo ci nekk te itam engagement bi mu am ci soxna bëri na ñoo xamante ne ñoo ko ëpp alal ëpp ko daraja ëpp ko xaalis te amuñu engagement bàyyiwuñu xel sax lii lu rawatina ci weer wi nga koy def maanaam bëgg nañ nga gën cee yaatal gën ci lancer ay appel yoo xamante ne dina mën a sensibiliser ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi joxe ndogu wala ñu ngi ci weeru koor gi ñu fexe ba mën di partager li ñu am akus néew ak seen i mbokku jullit wala ak seen i prochain. waaw maa ngi tuubaat nag bu baax ndax mënuñoo wax ci sëñ Touba lu sori daal mënuñu ko. waaw waaye di santaat tamit rek maam Amadou Gueye Thioune waaw rawatina maam Moustapha Thioune ndax man moom fekkeewu ma xam naa ni jamonoy maam Amadou Gueye Thioune waaye xam naa ni maanaam ku sëñ Touba gërëm la ku sëñ Touba dimbali woon la. waaw di wax ni rek maa ngi santaat yàlla bu baax di gën a motiver jeunes yi à ce que ñu gën a góorgóorlu parce que ñun moom xam naa ni tànn la rek waaye mënaluñu dara suñu bopp sëñ Touba rek moo ñu jàppale donc mënuy def leen lu dul sant sëñ Touba rek ndax moom la liñ naan lu njig njaag rek mooy njaag waaw ndaxte ñun duñu dara di wax ni rek jeunes yi affaire bi du xaalis affaire bi du dara donc affaire bi gëm-gëm la waaw topp yoon wi rek waaw bañ a geestu te xam ni liggéey sëñ Touba yombul di nga dégg lu ne di nga daj lu ne waaye itam di nga xam lu ne donc nañ gën a góorgóorlu def ni ñëpp parce que lii moom
maanaam tawféex la muy diwaanu soxna yi di fondation Bamba Social ndax tey jii nii ñoo gën a dooleel bés bi waaw rawatina soxna jaara moom mi nekk jëwrin bi donc di santaat bu baax di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi bu fekkee dérangé wu na. jërëjëf kàddu yëpp rafet na kàddu yëpp rafet na li nga wax sànq rek ci liggéey sëñ Touba ku ne xam na ne liggéeyal sëñ Touba moom mooy liggéeyal yàlla te liggéeyal yàlla moom dara gënu cee kawe boo bëggee liggéeyal yàlla romb nit ñi moom maanaam sa liggéeyal yàlla day des maanaam yàlla ni ko Cheikh Ibrahima di waxee da ngay liggéeyal yàlla ci jaamam yi kon loolu lañ fekk fii te loolu lañ fi daan fekk at mu jot ren nag ñu ñëw nga defee ko nii nga xam te ne daaw fekkoon nañ daawati jéeg ñëwoon nañ fekk fi bâche fekk fi soxna yi fekk fi ay bernde bâche bi ak jàng yeeg yooyu ren nga defee ko nii nga xamante ne dafa gën a mucc ayib ni nga xamante ne maanaam dafa gën a mucc ayib maanaam lan moo leen inspiré ci ni ngeen ko defee nii. waaw léegi loolu moom maanaam mbas mi la rek muy Covid bi donc loolu moo tax ñuy daw tuuti rassemblement yi. waaw du coup loolu nag moom moo tax ñu def lii ndax xam nañ ni rek boo defee denrées alimentaires yi au moins dina mën a jàppale famille bu nekk une semaine nga mën cee lekk wala 5 jours wala sax 4 jours voilà loolu moo tax ñu defee ko nii nga xamante ne gars yi ñëpp dinañ ci mën a barkeelu voilà loolu nag moom moo taxoon. lii moom dafa taw feexe loolu ndax man moom dama cee sant bu baax wax dëgg yàlla ndax dafa am loo xamante ne moom bu fekkee da ngay dimbali. li ko sëñ Modou Aminta Fall doon waxee naan booy dimbali nit fi muy jógee dafa war a def góom ngir fa mu jëm mën faa faj dara maanaam fi muy jógee da nga war a miraas sa bopp booy joxe ndax fi mu jëm mën faa faj dara waaye ku gis lii xam ne mën naa faj dara comme ni nga ko waxee ñu jox la nga sant rek ak mbokk jullit yi mbokk taalibe yi conseillé waat ndaw ñi bu baax a baax ci geste yu mel nii. xam ne affaire yi du dajaloo rek wax sëñ Touba nangam ak naa waaye ku tedd ki li mu bëgg mooy ñu liggéeyal ko ci jaamu yàlla yi léegi nag loolu lan nga ciy wax moroomu soxna yi wala moroomu jeunes yi nga xam te ne yéen a bokk gox bi wala ñi lay seetaan. waaw man moom mënu ma wax ci sëñ Touba daal mënu ma ko waaye damay sant yàlla bu baax waaw di sant bu baax sama famille waaw famille Thioune moom vraiment lu ma leen joxul rek dama koo amul. waaw ndax duñ ma seetaan bàyyiwuñu ma rawatina famille Seck tamit ñëpp daal man daal bàyyiwuma kenn rawatina itam waa fondation Bamba Social ñoom moom def nañ lépp li nga xamante ne sëñ Touba digle na ko mooy ndimbal gi mooy jàppale bi mooy waxtaan bi donc di gërëm bu baax itam soxna yi fa nekk yaay faal yi góor yàlla yëpp daal rawatina soxna Jaara Bousso waaw donc di wax rek ni que liggéey bi moom vraiment lenn rek la moom mooy dëggal jubal leeral waaw jiital benn mbir rek moom mooy sëñ Touba parce que sëñ Touba boo ko jiitalee rek doo juum donc doo juum doo gis dara lu la jaaxal waaye dañuy sant yàlla bu baax a baax ndax gis nañ ci yokkute gis nañ ci avancement gis nañ ci respect des fois nit sax da lay gis jàppee la noo xam ne yow da nga naan yow du sa jëmm waaw parce que sëñ Touba da lay fekk nga tilim mu fëgg la ba nga set kon sëñ Touba amuñu fayam man moom amu fayam. kon jërëjëf Serigne Touba ñu ngi santaat ku tedd ki bu baax rek comme ni mu ko waxee xam ne Serigne bi moom day fekk ñëpp xeeboon sax ni ko sëñ Moussa Ka waxee mu fal ko ba ñëpp faale ko noonu la Serigne bi di liggéeyee waaye lii dafa nekk geste boo xamante ne c'est à saluer nit ñi dañ ko war a gis war ko xam ne liggéey sëñ Touba du ci aginu dajaloo def xumbute culturel affaire yooyu dafa jot ñu liggéeyal ku tedd ki ci beneen anam ci social ci jàppale ci leneen ak leneen te loolu dañ ko fee fekk daaw fekkaat ko fi ñuy ñaan suñu borom gën ko yokk mu gën a yaatu bu baax a baax parce que lii yombul ci ay soxna yoo xam ne dañoo dajale def seen kuréel di taxaw lii ci weeru koor rawatina ngeen koy def ci weeru koor gi nii ñu ngi sant bu baax a baax di la wax nga kii rek bu ñu noppee ñu interviewé ñeneen. waaw man moom leen laay wax rek muy maag sëñ Touba ba fu ne incha allahu rabbi dinañ gën a liggéeyal sëñ Touba partout dans le monde loolu la ñuy sàkku waaw di ñaan rek ñëpp fekkee ko di ñaan ñëpp góorgóorlu xam nga di sant tamit samay wayjur man daal bàyyiwuma kenn daal di wax rek jeunes yi ñu gën a góorgóorlu waaw gën a farlu daal ndaxte laxasaay yi baax na lool lépp baax na waaye itam nañ jël suñuy alal di ko liggéeyal sëñ Touba loolu moo ëpp solo ndax sëñ Touba boo ko jëfalee rek yàlla nga jëfal donc nañ gën a góorgóorlu loolu laay ñaan
bëggoon nañu xam tamit ba xam social bi ci koor gi rek lay yam wala day am yeneen journée yoo xam ne dañ koy jàppal pour def yeneen xeetu ndimbal ci yu jëm ci askan wi pour mouvement beeg ñi nga xamante ne dañoo bëgg a bokk ci ni nga ko waxee diwaanu soxna yi. ku ci bëgg a bokk ku bëgg a xam exactement ba xam social bi ci weeru koor ba koor lay am wala dafa am yeneen journée yu ñuy jàpp pour yeneen kii. bëgg nañ loolu tamit mu leer ci boppu téléspectateurs yi nga xam te ne ñu ngi seetaan at mu jot di gis jawla bi ni muy demee ak koor gi ni muy demee ndogu yi. waaw diwaan bi moom man ku ñëw bëgg bokk rek dama naan yow bëggal sëñ Touba rek amul dara bëggal sëñ Touba liggéey bu jotee nga am loo ci def même boo ci mënul def dara parce que liggéey sëñ Touba duñ ci mere kenn. waaw parce que boo ci deful rek daa fekk yow waroo ci def donc boo ci defee rek daa fekk nga def ci daal. waaw waaye diwaan bi yamul fii kese donc des fois dañuy am ay cas ñoo xamante ne dañuy feebar waaw dinañ ci gën a soññuwaat rek ñoo xamante ne dañuy feebar dañuy ñëw ci diwaan bi à ce que ñu mun leen jàllal seen ndimbal donc di wax rek képp ku gis lii rek loo mën a jàppalee rek diwaanu soxna yi am nañ fa page Instagram am nañ tamit YouTube waaw am nañ daal ñu ngi daal ci réseaux sociaux yi voilà képp ku ñu bëgg contacter boo demee Instagram rek ñun ci wàllum social rek la ñuy dox donc képp ku ñu ci mën a taxaw rek nga taxaw ñu parce que ñiy feebar ñi ngi fa te dañ koy jàllale donc di gën a ñaax rek ñu gën a góorgóorlu gën a jàppale askan wi waaw loolu la ñuy sàkku daal voilà. jërëjëf am na solo ñu ngi sant bu baax a baax nag ci kàddu yi rafet na am na solo kon di soññaat bu baax ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ñi dëkkee ci gox bi ak ñi nga xamante ne dëkkeewuñu ci gox bi képp koo xamante ne bëgg na tàbbi ci liggéey bi wala bëgg na cee jàpp rek bu demee ci Instagram bi diwaanu soxna yi wala ci compte YouTube yi wala réseaux sociaux yi incha allahu rabbi dina xam nan lay def ba mën di jàpp ci lii parce que lii du murit yi sax a ko war a def kese du ñi kii ko war a def mais solidarité moom képp kuy doomu aadama war nga koo def kon ñu ngi lay sant bu baax ci loolu di la remercier bu baax a baax jërëjëf soxna Ndella jërëjëf. maa ngi leen ñu fay. Suzanne Thioune. waaw xanaa di ci kontaan rek ndax ñun taalibe Cheikhul Khadim lañu lii moom lañu xam sam papa daf ko daan def di togg sëñ Saaliwu ñuy togg ay nag yu bare di berne ñun loolu lañu xam moo tax nee la lii mu def nii jàddul de jàddul sëñ Saaliwu daf daan woo sam papa sax sam papa bu mosaan a jóge Amérique ñëw dem Touba am nañ fa kër sax dañuy berne waaye day dem laaj sëñ Saaliwu kañ la bëgg togg gi sëñ Saaliwu am na boo xam ne dafa ne ko xaaral ay ngoon yii rek la woote rek na ñëw togg ñun ñëpp ñu buub dem Touba toggal sëñ Saaliwu togg yu bare ay nag ñun loolu lañu xam nee na lii mu def nii jàddul waaw. ban appel nga ci def ñeneen morom waaw lii moom képp kuy jullit rek war na ko war a mën a def waaw ndaxte joxe ñam berne loolu lu baax la man nag xam nga man dama mënewul wax. waaw si moom dama koy ñaax rek di ko ñaanal yàlla lafal ko cat mu gën a jàpp ndax loolu la xam waaw loolu daal laa koy ñaanal daal yàlla lafal ko cat defal ko xéewal ak sutura may ko borom kër bu baax waaw ndax Ndella xale bu baax la wax dëgg yàlla sama doom la duma ko sax gërëm waaye macha allah sant yàlla rek sant yàlla waaw.